wa tattaqu falakum ajrun azim. ñu ngi santaat yàlla bu baax di julli ci yonent yàlla Muhammad di nuyu mboolem jaamu yàlla yépp kenn ku nekk ci turam ak ci jëmmam ci mbégte mu rëy mi nga xam ne dëgg-dëgg dara. waaye tamit ñu ngi ndokkeel ki nga xam ne moom mooy taaru jotaay bi di mëdadu jotaay bi kooku mooy Mawlaaya sang Aboubacrin Barhama Ndiaye nga xam ne moom dëgg-dëgg wurus la ci biir faydu bi boo xam ne képp ku ko gis rek yaakaar naa waroo rafle loo takk. ñu ngi koy ndokkeel bu baax ci zaman bii nga xam ne ba wax jafe ak jàngale jafe moom rek moo ko def nga xam ne ala kulli xaalin ba nit ñi maree di ut lu ñuy naan ki ñu fekk mu yor ndox mu doy di jox gaay yi ñuy naan ba mandi di nandalaate kooku mooy Mawlana sang Barhama Ndiaye kooku nag mooy sëriñu Tuubaay bi doon wax léegi ku mën rek na defar ku mel ni Tuubaay lim fi wax yow xam nga ne lott na ci yow lott na ci ki nga gëm ndax faaqidu shay'in laa yu'ti nit lum amut mënu koo joxe waaye nag ki nga xam ne ci moom la ñuy fekk suñu bagage yi mu jóore ci moom nga xam ne loo soxla boo ñëwee fekk ko mu jóore ci kawam kooku mooy Mawlana sang Barhama Ndiaye ma ne kooku ñi ngi wax gaa yi la yàlla waxoon yoon ne ko waxal ko sa gaa yi wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina kon fa'tu bi suratin min misli wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqu an-nar allati waquduha an-nas wal hijara u'iddat lil kafirin wa in kuntum bu fekkee ne yéen fii raybin mimma anzalna ala abdihi da ngeen a nekk di am sikk sàkka si lu ñu wàccee si suñu jaam bi fa'tu bi suuratin min misli andi leen benn saar bu mel ni li muy jàngale andi leen benn saar bu mel ni saaru alquran yi muy wax wad'u shuhadaakum ngeen woo ñi leen di seede min dunillahi wali si yàlla in kuntum saadiqina su fekkee ne li ngeen di wax dëgg la ci yéen fa in lan tafaalu bi ngeen ko defee yàlla ne topp leen fële sax wala tafaalu mënu leen koo def fattaqu naar allati waquduha annaas wal hijaara ragal leen safara si nga xam ne lañ koy xambee mat yéen koy xambee ay nit la na nga bañ a bokk nag si ndanjaama yooyu mooy mat yi xambee safara u'iddat lil kafirin loolu nag mooy lan su fekkee ne tey da ngeen a sikki sàkka ci lu ñu wàccee ci jaam bii di Mawlana sang Barhama Ndiaye su fekkee da ngeen a sikki sàkka ci li Baay wàccee ci moom wax leen lu mel ni li muy wax te bu leen laal waxam waxal sa wax te bàyyi waxi jàmbur su fekkee ne am nga loo wax ko su fekkee ne da ngeen a nekk di sikki sàkka ci jaam bii di Mawlana sang Barhama Ndiaye ci xam-xam bi bàyyi wàccee ci moom fa'tu bi suuratin min mislihi wax leen li mel ni lu muy wax jàngale leen lu mel ni muy jàngale te lu mu wax bu ko wax waxal sa wax rek wad'u shuhadaakum ngeen woo ñi leen seede ñi leen wër noonu leen seede
fa in lam tafaalu ba ngeen ko defee waaye walan tafaalu yéen a gën a xam ne mënu leen ko waaye fattaqu naara allati waaye di ngeen ragal yàlla ragal safara bi ngeen xam ne moom la ñuy xambee nit ñi lañ koy xambee uiddat lil kaafiriin Baay Ñas radiyallahu anhu Baay Ñas képp koo xam ne yaa ngi askanoo Baay Ñas war nga déglu li Baay di wax képp koo xam ne Baay Ñas moo sa sëriñ te mu nekk dëgg ci yow billahi lazi la ilaha illa huwa déglul Baay Sang Njaay mënul wax lu Baay waxul yow yaa riir rek waaye nag la Cheikh Tidiane wax wa kam min aibin qawlan sahihan wa afaatu min alfahmi saqim bëri na kuy ayibal wax ju rafet ju set ju wir ci yàlla nga di ko ayibal di ko xalab te xamoo ne yow li la jàpp mooy sa dégg-dégg moo feebar Sang Njaay tey wax yi muy wax yëpp gars yi di ko jéem a xalab te wax ji bayti Baay boo jël mu dëkkal ko yaa am feebar waaye wax ji moom set na gis nga Cheikh Tidiane dañoo wax ne fa baydun bi alfin hal tuxaasu furuquhu nen buy jër junne nen buy jër junne est-ce que mën nañoo xayma cuuj te lu muy jar ma ne nen buy jar junne est-ce que cuuj ba mën nañ koo xayma gannaaw nen rek moo jër junne kon ci nen bi nag ci nen bi nag jamiyaari mbiram day foor Sidi Barhama nen bu jëree junne cuuj ba duñ ko xayma gaañi wi kar leen jamiyaari mbiram day foor Sidi Barhama nen buy jar junne cuuj ba duñ ko xayma gaañi wi kar leen jamiyaari mbiram day foor Sidi Barhama yow xam nga ne Touba mi toxoon fii doon wax allahu akbar Touba ñu ngi lay ndokkeel bu baax tukkal nga xaalam bi ba ñëpp dee nga dekkilaatel leen dugal leen biir àjjana ñu ngi lay ndokkeel bu baax Baay gis nga sëriñ lii lay def ci taalibe waaye sëriñ ju jël mbañeel du ko dugal ci xolu taalibe sëriñ du jàngal taalibeem nuy inkaare sëriñ du jàngal taalibe ni ñuy lëbëjee jàngal ko li Baay wax rek nga def ko ci moom su fekkee ne mi ngi ci yow def ko ci moom bu nekkul ci yow transféré ko mu dem te boo ko libéré benn jaam mi ngi taxaw di ko xaar boo ñëwee lépp lu doon laajte joxoo ko bu ñëwee jaam boobu jox ko kooku mooy Mawlana Sang Barhama Njaay kooku jëkkër ju mat jëkkër la te dépasse mat na te góor kon ñu ngi sant Mawlana Sang Barhama Njaay nit ñi bu leen xaraamal seen bopp xam-xam bi Sang Njaay di wax yow xam nga ne boo soñoon am taale bu mel ni Touba mu lay waxal foo mën di ne waaye mënoo koo am xam-xam bi ku ko ba looy jàpp boo ñu ko baaloo tamit loo ñuy jàppaloo waaye la alquran waxoon yaa ayyuha allazina amanu e yéen gaa yi gëm yàlla laa tuharrimu tayyibaati ma ahalla allahu lakum wala taatadu inna allaha la yuhibbu almu'tadin fa kulu mimma ghanimtum halalan tayyiba yàlla wax na ne e yéen gaa yi gëm yàlla laa tuharrimu bu leen xaraamal tayyibaati ma wayteeyi la nga xam ne ahalla allahu lakum yàlla daganal na ko ci yéen bu leen ko xaraamal bu leen xaraamal wayteeyi yàlla daganal ci yéen bu leen ko xaraamal wattaqullaa te ngeen ragal yàlla ragal leen yàlla ci fekkee ne yàlla bu ngeen boobu ngeen gëm ragal leen ko xam ngeen ne tey xam-xam bii dagan na ci ñëpp
te teey na xam-xam boo xam ne dafa nekk ay sew na yoo xam ne mi ngi balle ci diggante yàlla yonent yàlla Muhammad Cheikh Tidiane Cheikh Ibrahim ma ne lu dul lii sang Njaay xaraam na koo yàbbi ci lamiñam sang Njaay lu dul yàlla yonent yàlla Muhammad Cheikh Tidiane Cheikh Ibrahim xaraam na koo yàbbi ci lamiñam lii lan ma ko gën a teey ci kaw suuf si yéen gaa yi gëm yàlla ñan la kan la nit la waaye kan la ci gaa yi waaye sang Njaay wax ne ne yàlla bu waxee yéen gaa yi gëm yàlla mu fadd la bàñes waxoon ne maa lam yafna al abda fi zaatillahi tabaraka wa taala lam yakmul jaam bi fekk jeexul ci yàlla ngëm yàlla matagut yàlla ne yaa ayyuha alladina amanu yéen gaa yi gëm yàlla kon ñan la yàlla di wax ngëm yàlla fan lay mate fan la ngëm yàlla di mate bàyes nee na jaam bi fekk jeexagut yàlla tag ngëm yàlla matagut fekk sa ngëm yàlla mat sëg nga soog a bokk suñu gëm yàlla ne yéen gaa yi gëm yàlla bu leen xaraamal yi tee yi yàlla daganal ci yéen kon ñan la yàlla di wax tey mi yërmande ñeel ki nga xam dafa réer ci àll kerte nekk mooy foo xam ne désert la amul dara lam am ci pay yàlla bi yëpp boo ñëwee mu wan la ko ci afaax yi wan la ko sa bopp waaye kan moo mën a xaraamal lii ci boppam laa tuharrimu tayyibaati maa ahallallaahu lakum kon yéen ma ci suuf yi bàyyi leen jalgati bi taxaw di créer ay groupe ay association ay daaru nadwa pour waa ji daal li muy wax daal li fi jugee rek déedéet yaa fi jugee te waa ji des fi Baay Ñas waxoon na ne waqad saxrafal aqwaamu makran bi nadwatin waqattu kitaaban qasta tafaddiyaai wa jaa'u bi badrin xayruhum wa rijaaluhum waana wa baa'u bi xizyin zahir woo baay Baay Ñas nee na gaa yi xam nga démb zahir bi démb yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba alquran wàccee ci moom yonent yàlla Muhammad di tasaare alquran bi ñii di gëm ñii di inkaar am na ku ñëwoon nekkoon Iblis moo doon magam najat ba magam najat ni mu amee woon démb noonu la amee tey mooy cheikh Iblis hukmuhum fil fi'aali cheikh Iblis hukmuhum fil fi'aali kooku moo doon magam najat ñu dem sa daaru najwa di pexeel yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam naka la ñuy def bam nopp fan lañ ko mën a jaar nan lañ ko mën a jaxaseeg xaalam bi nan lañ ko mën a jaxaseeg nit ñi nan dañ koy jaxaseeg waa pays bi dañ koy jaxaseeg taaliba bàyyi waaye yéen yëgu leen di xaw ne que daaru nadwa ba léegi mi ngi dund te am na ñu koy dundal waqattu kitaaban qasda ñi ngi bind ay bind di bind ay mbir dafa diyaay pour bëgg a jeñ leer gi rek na fi leer gi jugee ay na fi leer gi ju fi jug yuriduna an yutfi'u nuurallahi bi afwaahihim wa ana wallahu mutimmu nuurihi walaw kariha alkaafiruun bàyyi ne wa man raama itfaan li nuuri aballahu an yutfihi rahma idaa'i bàyyi nee na wa man raama képp kuy jéem a sàkku itfaan fay li nuuri ilaahina ñeel leeru yàlla gii aballahu yàlla dafay lànk day bañ pexe moo teg mu dindiku stratégie boo teg mu dévier foo koy fi nga ko kàmbal du fa daanu mukk wa man raama itfaa li nuuri ilaahina aballahu an yutfi rahma idaa'i Baay Ñas ne sa urximu bil maahi dalaali unuufa man yara shirka wa tasil sa ahla xilaay kon ma ne daaru nadwa ni mu amee woon démb noonu la amee ba tey ba léegi gaa yaa ngi fay taxaw di pexe ay pexe pour bugg a jañ leeru yàlla gi tey loolu la Baay wax de an sabta yaa ngi samp say yaa ngi jéem a teg sa fiir makaran di tëral ay pexe waaye nag fan jadalta bihi fan jadalta bihi yaa samp pièce waaye nag pièce bi yaa si daanuwaat yow saka makaran fan jadalta bihi isirta tuxridu man yuqtil futuha yow isirta tuxridu man yuqtil futuhaati mujj nga di gaaral ki nga xam ne tey mooy joxe fatu yi
mooy jë yaa ngi gaaral ki nga xam ne tey mooy joxe fatu yi tey allahu akbar te yow fatu yooyu boo waxee ne yàlla dëgg ya xam nga yaa ngi ciy jariñu fii ngay doonaa ay asamaan moo yonent bi waaye nubbu woo ay wilaay yow avant sa nga njaay di feeñ yow loolu da foo ko mës a dégg ay ba waaye xam nañ ne tey baay mooy xilaafa kañ nga woo xam tey moom xam na ne baay kañ nga woo xam kañ nga xam ne baay mooy xilaafa gannaaw ba nga koy weddi boo gis na foo jaar gis na mbir mi dëgg la foo jaar ba xam ne baay mooy xilaafa te bu njëkk lii mosoo koo xam ka nga gëm mosu koo xam kooku gëm mosu koo xam musu koo wax nit ñi nañu ragal yàlla bàyyi teena isirta tuuridu man yootil futuhaati yaa ngi gaaral ki nga xam ne tey moo joxe fatu yi yow xam nga ne bëri na wax yu bëri yoo xam ne yaa ngi koy wax sa taalibe yi da ci xadara bi nga ko foree yaa ngi toog di lire YouTube bi di lire Twitter yi di lire TikTok di lire Instagram ak yeneen boo bàyyi ba ñëpp tëdd nga toog di ko suivre di jël ay xikma di denc yow mi taaw naan waa ki gën a baax ñëpp mooy yonent bi ki gën a bon ñëpp mooy iblis ki gën a bon dee ki gën a bon di dund ki gën a baax dee fuñ jëm yow moomu foo jëlee wax ji yow xam nga ne ñi lay déglu noonu sa taaliba yooyu sax xam nañ ne wax ji jugee wul ci yow buuju baaxul gis nga yow mi jël wax yooyu di ko wax sa taalibe yi yow bul fàtte ne wax yooyu sang Njaay ko wax taalibe yi wër noonu ñoom xam nañ ne sang Njaay ko wax gaa yi nag yaakaar naa ne bañun sang Njaay dañ koo faa waaw loolu faa la ndax nit boo ko bañee doo jël sa waxam loolu faa la waaye nag faa bi dafa rax kañaan tak alxadisu laa yesul ku iñaan du dugg àjjana ku iñaan du nekk sang te du dugg àjjana bàñes nee na isirta tooridu man yootil futuhaati yaa ngi gaaral tey kii joxe fatu yi waaye nag fa sirta fii xujubin nga mujj am kiiraay laa xayra fii xujubin te kiiraay yiw amu ci isil muhajjibu mahjubun li da xadaraat ki nga xam dañ koo yiir bee yàlla bii yëpp lañ koo yiir te gis dara lu ñu wax mu wetti kon nag gaaral gi ngay gaaral Mawlana Sakh Barham Ndiaye di ko jéem a teg ay pièces bu ko ci mu daanu te du ci daanu yaa ciy daanu di teg ay pexe di teg ay di créer ay groupe tudde ko xaw ma nan kooku du dem te du dem bàyyi nee na laa xayra fii xujubin kiiraay yiw amu ci isil muhajjibu mahjubun li xadaraati ki ñiir moom pay yàlla bi yëpp liñ lay yiir moo tax lu Sang Njaay wax nga taxaw di ko wetti kon nit ñi nañ ragal yàlla wattaqu naara allati waquuduha annaasu wal hijaara uiddat lil kaafiriin yàlla wax na ne inna alladina kazzabu bi ayatina sawfa nuslihim naaran kullama nadijat juluduhum baddalnaahum juludan gayraha liyazuuqul azab déglu li yàlla wax inna alladina naka gaa yi xam ne kazzabu wajji nañ bi ayatina suñu aaya yi sawfa nuslihim naaran xal si nee na xaraf safara dugal leen ñoom ñëpp safara ñi nga xam ne ñooy inkaar aaya yàlla yi tey aaya yàlla yi ñi koy inkaar tey sawfa nuslihim naaran xal si nañ leen a dugali safara te nag kullama najjat juluduhum saa bu demee ba seen yaram yam dem ba ñor lakk leen ñu leen lakk ba seen yaram ya ñor yàlla mu ne baddalnaahum juludan dañ leen di échanger laat beneen yaram li yuzuqul azab pour ñu gën a mën a mosal ay mbugal tee ngaa moytu loolu inkaar Sang Njaay ndam amu ci aaya yàlla yii nag tey mooy li Sang Njaay di wax dara gën koo nekk aaya yàlla nga jël fatihatul kitab nga xam ne mooy ummul kitab fatihatul kitab mu jël ko rëdd ko ci kawnu bi pièce par pièce ci kawnu
pièce par pièce ci asamaan pièce par pièce ci suuf pièce par pièce ci taw jël lépp wàccee ko ci ndox mi jël ko rëttal la ko sa bopp ba nit ki nekk tey faataxatul kitaab buy dox ci kaw suuf muy jàng faataxatul kitaab ngay aji Makka di jàng faataxa ak yi lépp nekk faataxatul kitaab fa nga xarmalee ba fa ngay defee tawaaful ifaat lépp nekk faataxatul kitaab wal na ko sa aafaaq yi wal na ko sa bopp lii mooy aaya yàlla yi tey ñi weddi lii nag dañ leen dugal safara si ngay yaakaar nag du safara soosu de dañ leen tajri leneen lu dul nit sa ruugi la ñuy jël dugal ko ci beneen tajri bu dul nit Sangi Njaay nee na yow mi inkaat pay yàlla bii tey lépp loo inkaat ci pay yàlla bi dara dañ la ko mbugalee da nga dox ci benn we yow mi weddi woon xaw da nga dox ci benn we lépp lu bépp rab bu am benn we da nga ci jaar bépp rab bu am benn we da nga ci jaar di ko wër di ko wër di ko wër di ko wër ba benn we bi jeex nga juyee ko foofu nga jàpp da ngay noppal yàlla na kaay dugg ci ñaari we da ngaa weddi woon xawaali mu yàlla yi nga dugg ci ñaari we wër ñaari we ba ñaari we jeex ñaari we wër ko ba mu jeex ay siècle yu bare nga jàpp da ngay noppalu yàlla jël la dugal la ci ñetti we allahu akbar waaye fattaqu naara allati nga mboolem lu am ñetti we nga dugg ci wër a ba furi yàlla génnee la dugal la ci ñeenti we boo paree foofu yàlla jël la nag dugal la ci juróomi we nga jàpp ne pare nga yàlla ne la 1000 pat ay jaalan kukki yooyu yëpp yow mi inkaar xadara yàlla bi yaa moom loolu yàlla ne na kullamaa nadijat juluuduhum baddalnaahum buñ la soppee benn mbaam nag nga dem ba màgget ñu naan waa mbaam mi léegi màgget ne yàlla rocci ruuxu gi dugal ko feneen nga nekkaat juddu bu bees tàq nag di catam yi ci biir kër gi ñu naan jàppal mbote mi fekk nag waa jooju moo nekk nii tey alquran wax na ne isil axlaalu fi anaqihim wa salaasilu fil hamimi summa fi naari yusjarun lii lu ay caaxaan Sangi Njaay li watu ay caaxaan de yàlla mu ne fàttalikul waxtu wi jël buumee di ko takk ci doxu gaa yi isil axlaalu fi anaqihim ñuy jël nag jéng ya di ko takk ci loosu gaaya seen ndoddu ya wasalaasilu yushabuuna ñu ceene leen di leen diri ci safara yusjaruuna ñu leen lakk ci biir safara mooy rusi ñu leen lakk ci biir safara allahu akbar yàlla mu ne fàttaliku yéen am ñi am bët gis nañ loolu yéen saa nga gis fi koo xam ne dañuy jël buum teg ko ci ñaari béjjén yi wala ñu teg ko ci baat bi wala ñu jël jatanku ko di xëcc di dóor yàlla mu ne fàttalikul loolu isil axlaalu fi anaqihim wa salaasilu ceen ya yushabuuna ñu leen diri fi naari safara yusjaruuna ñu leen lakk ci biir safara su ma qiila lahum ayna maa kuntum tushrikuun ana ñu ngeen doon bokkaale ana ñu ñooñ tey ñi ngeen doon bokkaale ana ñu tey est-ce que gis nañ leen fi ngeen ne kon wattaqu naara allati waquuduha annaasu wal hijaara kon Baay Ñas nee na wa qad zaxrafa al aqwaamu makran bi nadwatin gaa yi ñi ngi ca daaru nadwa di tëral ay pexe di def ay stratégie di jéem a jaxase naan nañ ni gaañe la ñu jaxase rek waa pays beeg jaxase la ñooñ faydu beeg waqattu kitaaban xasta dafa diyaay ñi ngi tëral ay affaire pour bëgg a dañ leer gi waaye Baay Ñas nee na hada allahu aqwaman bi nuuri xawaariqin wa bi sayfi yahdi llahu man kaana ajrama jaasi ji lay yàlla di gindee képp ku fetteerlu jaasi ji la yàlla di gindee ñun ñu ngi gërëm yàlla bu baax waaye ñu ngi koy gërëmee Mawlana sang Aboubacrine Barhama Ndiaye nit ñi nañ nangu dëgg rek
tabba la alquran waxoon wala tajassasu wala yaxtab ba'dukum ba'dan nit ñi nañ ba loolu bàñes nee na wajjahtu wajhi lil xalimil baaqi waaye nag laa darran ya xasadu laa darran ya xasadu zun nifaaq man bàyyi jëmoon naa sama jëmm ji ci ki nga xam ne moo jiitu te moo des waaye nag ki nga xam ne dafay iñaan ki nga xam ne dafay iñaan naafiq bàyyi nee na kooku mënumaa lor kooku mënumaa lor kon ñu ngi gërëm yàlla waaye ñu ngi koy gërëmee ma ne Maulana Sang Aboubacrine Barhama Ndiaye Sang Ndiaye li muy wax nii gëm ko wax dëgg yàlla moo gën a weddi ko wax dëgg yàlla gëm li Sang Ndiaye di wax moo gën a weddi ko bul def li yéeféer doon def démb li Sang Ndiaye di wax ci fekkee ne dëgg la na ma yàlla rey du la rey day teel du la rey day teel munu laa du la rey yéeféer yi loolu la doon wax démb allahumma in kaana haza huwa alhaq min indik fa amtir alayna hijaratan min as-samaa'i aw i'tina bi azabin yéeféer yi démb da doon wax yoon na ko yow yàlla ci fekkee ne yonent yàlla Muhammad li muy wax dëgg la tawal ci ñun ay xeer tawal ay xeer ñun loolu nag mooy ku taxaw bi naan Sang Ndiaye ci fekkee mooy xalifa Baay li muy wax dëgg fekkee dëgg la na ma rey du la rey déedéet innama numli lahum li yazdaadu isman yàlla daf leen yéexee pour seen bàkkaar yi gën a mën a bëri pour ñu gën leen a mën a caw innama numli lahum li yazdaadu isman innama numli lahum li yazdaadu isman du la rey xam-xam bi lay bàyyi xam-xam bi lay wax rek nga taxaw foofu rek sa xol bi di métti di dagg rek xol Sang Ndiaye di gën di sotti xam-xam sa xol bi di métti di dagg rek du la rey kon da ngay noppalu in kaana haza huwa alhaq min indik fa amtir alayna hijaratan min as-sama te Sang Ndiaye nee na yàlla taw na ci ñoom ay xeer yàlla taw na ci ñoom ay xeer Sang Ndiaye nee na pays yàlla bi ngay duur mi ngi nooy ci yow waaye mi ngi dëgër ci waaj mi ngi nooy ci yow népp yaa ngi bég fi nga toog yaa ngi happy fi nga toog sa xol baa ngi yaat sa xol baa ngi féex yaa ngi zibile mais waa ji moom ma ngay xott banku kon mi ngi taw ci yow ay xeer kon sa ñaanu démb ga nangu na tey jël ko ñu ngi gërëm yàlla di gërëm Sang Barhama Ndiaye wa aaxiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin أرجو وصله ثم جفاني مزقوا جلدي جهارا أخرجوني من مكاني رب سنو كنت أرجو وصله ثم جفاني مزقوا جلدي جهارا أخرجوني من مكاني دون ذنب غير أني حب طه في جناني وأرى لو مزقوني بالمواد والنواني وأراني لست ألفى طائبا مر الأواني لم ينالوا ما أرادوا قد مدى ذا وكفاني لم ينالوا ما أرادوا قد مدى ذا وكفاني عللوني جيرتي من ذكر من يتلو المثاني لم ينالوا ما أرادوا قد مدى ذا وكفاني عللوني جيرتي من ذكر من يتلو المثاني رددوا لي ذكره نسفاني وحماني وكفاني طاهبا لست أدري من خلاني لست أخشى كيد أعدائي ولا جور زماني فمكاني في زماني وزماني في مكاني والصلاة والسلام في تصاريف الأواني من زوات الذات تطرى نحو طه ما كفاني ثم آل وصحاب صارموا وصل الغواني صارما وصل الغواني واعتذر ذكر الأغاني لم أخف شر حسود لا ولا كيد الأعادي قدما حمة الشيخ بعد تقديم الوداد لم أخف شر حسود لا ولا كيد الأعادي قدما حمة الشيخ بعد تقديم الوداد لم أخف شر حسود لا ولا كيد الأعادي قدما حمة الشيخ بعد تقديم الوداد لم أخف شر حسود لا ولا كيد الأعادي ختما همة الشيخ بعد تقديم الوداد